mbokki taalibe yi yéen a ngi fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi fii ci studio Serigne Mountakha ibnu Serigne Bassirou ci wàllu xarale gi ngeenan teg ci Mbaye Fall ki leen nekk ci micro bi di sëñ Naar Xassida liggéey bi nga xam la ñuy defal Seexul Xadiim te muy programme boo xëy di daw fii ci rajo Xassida online ñu koy wax taxaw seetlu moom la ñu toogal nag suñu jëwriñ joo xayante ni di suñu kilifa di suñu lépp di sëñ Njaga Jóob Baye Fall kon xam naa sëñ Njaga dañ lay jox nga nuyoo ñu wax la programme bi ni muy tëdde. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp fu ñu mën a ne ci àdduna di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu wëllëre yi di nuyu xarit yi di nuyu sopp yi di sant lool ci woo gi ñu woo fii ci Xassida online ngir ñu waxtaane ay jàngat yoo xam ne dafa jëm ci sëriñ bi jëm ci yoon wi jëm ci dëkku Touba jëm ci sunu taalibe kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax baax di sant sëñ Modou Mbaye Thiam nii nga xam ne muy jël image bi ak di sant sëñ Naar Ngeer ñi nga xam ne moom mooy def émission bi kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Njaga ñoo ngi sant bu baax nuyoo bi am na solo lool kon xam naa dañuy jublu rek ci liggéey bi nga xayante ni ak laaj yi nga xay ni moom la ñuy laaj liggéey bi nga xam la ñuy laaj bi ñuy laaj ni moom mooy taxaw seetlu nag buñ koy waxee lu bari daane ci biir taxaw seetlu xool ba xam noonu liggéey bi ñuy defal Sëriñ Tuubaa ak noonu la ko sëñ bi bëggee wala ak li nga xëy leeral sunu xel leeral sunu xol ba liñ ciy wax ku dégg mën ko jariñoo waaw mu mel ni nag jamono dafa naqari te li ko naqari nit ñi la te alxuraan junjoon na ko boo seetloo dafa mel ni li wër nit yëpp ñu ngi xeex ak nit suuf saa ngi xeex ak doomu aadama yi ngelaw laa ngi xeex ak doomu aadama yi ndox maa ngi xeex ak doomu aadama yi safara saa ngi xeex ak doomu aadama yi lan moo ko waral taxaw jàngat boobu taxaw bi ñuy wax moo tax ma andi loolu ndax nit yi mënta ñàkk ci jëmmam nga xam ne moom lañ ko defare muy ndox ndax nit bu ndox amatul ci moom rek dañ naan de faatu na moom la tubaab di wax déshydraté maanaam ku amatul ndox kon ndox mënta ñàkk ci nit kon nit liñ ko defare ndox ci la nit su ngelaw duggatul ci moom génnatul ci moom day faatu nit soo làmbee yaram yi mu sedd guy nga xam ne amatul safara dafay faatu nit ci suuf lañ koy joxe dundam yépp ci suuf lañ ko bind ci suuf lañ koy denc ci suuf lañ koy génne attewaat ko léegi nag yàlla daal di jël defar loolu tënk ko ci nit ba noppi jëlaat loolu mu wër nit di ci dund léegi nag su fekkente ne doomu aadama li tax ñu andi ko ci kaw suuf muy jaamu yàlla ndax sunu borom moo wax ci alquran te siiw na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun siiw na ñëpp xam nañ ko waaye daanaka nit ñi duñ def jàngat ci illa liya'budun bind gi ma leen bind ngir ngeen jaamu ma jaamu gi nag dafa yaatu li ñuy bëgg a jàngat yëpp ci biir jaamu gi la jëm ndax nit ñi dañ defe ne julli ak koor ak natt asaka ak dem màkka yooyu rek mooy jaamu yàlla te fekk na loolu dañu wax ne dañ cee tabax islam buniyal islam ala xams dañ ko cee tabax mooy fondement bi waaye néeg bi nag ak lal yeeg tappi yeeg yi dem ci biir néeg bi yëpp nag loolu leneen a koy def ak liy peinture kër gi ak li koy taaral ba mu rafet loolu nag leneen la te nit ñi nag loolu nag lañu bëgg a ginnaawal gisuloo xeet yu bari yent yàlla Lóot maa ngi ñëw nag ci laaj bi ma laaj ni waaye dama koy andi bu mu gën a neex a dégg yent yàlla Lóot bi nga xam ne njabootam ñu ngi jëfandikoo loolu ñuy wax borom ñaari tur yi te suñ borom yabar ñaari malayka ngir ñu aleksi leen alquran dafa ne wa ja'alna aliyaha saafilaha yàlla suuf la jox ndigal rek ne ko wëlbatikul li ci sa kaw nga yóbbu ko ci suuf li ci suuf nga yëgal ko ci kaw kon loolu yàgg nañ ko gis am na xeet yoo xam ne ngelaw la leen yàlla yebal te ñu ngi koy gis ba tey di sa réew yi gën a mag ci àdduna tey jii nga xam ne aar nañ seen bopp ba kenn mun leen a fexel yàlla su leen di mbugal yooyu lay yebal gis nga Amérique saa bu ngelaw jógee gis nga ni muy def États-Unis te munuñ ci dara te dañ koy séen muy ñëw ñu naan mu ngi ñëw doole sàngam la am bu accès xanaa ngeen defaru rek waaye kenn munu ci dara
ndox tamit gis nga ni muy def gis nga tsunami bi fi amoon gis nga suuf si ni muy yëngoo ci réew yi loolu yëpp li ko def mooy doom aadama dafa nekk ci biir yooyu di jaamu yàlla ni moom ñu jox ko ngir mu jaamoo ko yàlla mu nekk di moy loolu moo tax loolu di ko dal bu ko defee loolu yàlla da koy digal ne ko xeexal ak moom gisoo yonent yàlla Moussa te dinañ ci waxtaan ci taalibe ndax fi mu nekk nii tey buñ ñëwee ba ci Touba ak sëriñ bi ak sëñ Touba ni mu dimbalee nit ñi ak nit ñi ni ñuy jëfandikoo li mu leen dimbali ndax nit ñi xamuñu ne mbooloo ak alal ak daraja ak bayre sëñ Touba daf ci gaaw lool boo ko liggéeyalee te liggéey bi sax te wér yooyu daf la koy gaaw a jox bu gaaw waaye nag jox gi bari na waaye nag ñi ngi koy téye ak ni ngi koy jëfandikoo foofu la coow leen loolu moo tax ñu bari nit ñi dañ naan waaw diw mbooloo mi ko topp lan moo tax mu wax nangam lu tax mu def nangam boo fa dafa jàng wut te jàngul téye te booy wut dara war nga xam lu la koy may waaye war nga xam tamit boo ko amee noo koy téye ba du la rëcc fi mu nekk nii nag loolu nag la taalibe yu bari xamul nan la ñuy téye ak taalibe ba du rëcc loolu lañ jàngatul xam nga nu ñuy jàng nu ñuy amee dara ci sëriñ bi bu ko defee da ngay gis ko am dara ci sëriñ bi mu wóor la ne am na dara ci sëriñ bi nga dox ab diir gis ne tàggoon ak moom ndax dafa jàngul nuñ koy téye loolu danañ ci waxtaan bu ko defee nag sëriñ bi li muy jox nit ñi ci boppam niñ koy jëfandikoo foofu la mbir mi nekk te kenn ku nekk lum la jox dafa am lu tax mu jox la ko léeg-léeg da ngay gis mu jox la nag te doo xam li tax mu jox la nit ñu bari dañ defe ne mbooloo mi mu la jox danga leen war di fecculoo guddi di leen fecculoo bëccëg ñuy lekk di naan di sant comme ni ñuy wax sant nii rek baatu di cëppi di dal di yuuxu ànd di daw góor ñi jigéen ñi jaxasoo ñu bari dañoo defe ne loolu moo tax Sëriñ Tuubaa jox leen lu ñu yor te loolu bokku ci ndax ñamu joxoon ñëpp mbooloo amu ci kenn koo xamante ne kii te ñañ doon dégg bu njëkk amu ci ko defoon noonu mbooloo moom la jox kon loolu dafa doon benn point benn mbir mu noxta boo xam ne dañ ci war a waxtaan ndax mu ngi yàq lu bari fi mu nekk dëkku Touba tamit dañu war a wax nit ñi lan mooy Touba dëkk boo xam ne kenn musu faa mooy yàlla buur musu koo moom kenn musu faa xare toolu xare musu fa am ci jiitu cedd suñ borom aaral ko boppam sellal ko ba ñu tudde ko Touba al mahrusa dëkk bi nga xam ne yàlla ko sellal boppam kenn musu faa def lu naqari yàlla lu jiitu sëñ Touba di ko gis suuf soosu ku fay dem dañ la war a wax ne suuf sii ci nga jëm dafa am lu manqué ci jamono ji mooy xam li ñu war a xam la nit ñi deful bëggug sëriñ bi nag moom yaatu na ñi ko bëgg bari na ñi koy jox seen alal bari na ñi xam moo war a mel boo ànd ak moom bariwul te moom alal ji nga koy jox ak bëgg gi nga ko bëgg li muy am solo moom sow melo moo ko gënal léegi nag Touba daf ko fi def dafa am lu bari lu tax mu def ko fi waaye nag sóoraale woon na ci lii ci am lépp ndax daf ne wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi kon moom sëñ Touba su fekkoon ne day toog ba nëgër nii lii xew Touba xamu ko woon kon du sëñ Touba xamoon na ne am waaw ndax waxoon na ne ñu bari dinañ ñëw ci dëkk bi waaye xamuñu ne buñ ñëwee ci dëkk bi yor sama jikko moo leen jik waaye seen jikkoy maam la ñuy andiwaale ak jikkoy fañ dëkk te du leen jik wa jannatan li saalikin muridi sëriñ bi def ne Touba boo fa dëkkee boole ñaar lu jafe nag ñaar yooyu fekk boole woo ko doo maanaam suñ borom jàppewula ku dëkk Touba saalik murid kese sax boo ko doonee doo mën a dëkk Touba murid xam nga dafa bari dafa am lu ci aju
sëñ Tuubaa ne wa jannatan li saalikin murid da ngay doon murid bu sóobu da ngay sóobu bu wér ci sëñ Tuubaa sóobu bu wér ci liggéeyal ko jeex takk ci sëriñ bi di murid dëgg nee na bu boobaa Tuubaa àjjana lay doon ci yow ne da nga dund àjjana fii ñu denc la fa ngay dund àjjana dekki àjjana ndax wax fir li kulli man bi xaaxat sakana bi mu koy wax ñoo tax dafa ne ku fa samp néegam rek nay sa seere yow mal xiyam waaye nag saalikin murid la wax léegi nag mu ne wa junnatan an haatikin maridi te haatiki di marid dafa bari Tuubaa fi mu marid mooy seytaane haatik mooy koo xamante ni ki dara yàlla ñoru ko te léeg-léeg nga gis leen ñuy dox biir Tuubaa xoola tey jii mboolem yonent yi lañu tere woon seen xeet ya bañ koo def ba tax sun borom alag leen nit ñaa ngi koy andi Tuuba xanaa xamu leen ne njabootu yonent yàlla Lóot ñoo jëkk di wat seen bopp wat wet gi wat ginnaaw gi wat wet gi bàyyi jubb bi ci kaw nit ñi ko ñu bari boo leen ko laaj xamu nañ njabootu yonent yàlla Lóot a ko jëkk a def njabootu yonent yàlla Lóot ñoo jëkk a wàcc seen tuba yi seeni kii di feeñ ñoom nag daaw ñu jiital comme ni xale yi def dañoo ñàkkoon jom ba nga xam ne dañ ko daa def loola sax andi woon góor di xeemem góor ba yooyu yëpp am njabootu yonent yàlla Lóot grand place yi ak toog ci barab di carte suba ba ngoon di wax lu sa yoon nekkul xam nga sëñ Abdou Lahad dàqoon na leen li wër jumaa ji waaye ba mu ko leen koy dàq ci li wër jumaa ji jubluwu ci woon jumaa ji Tuuba lañu warta def loolu te am na barab yoo xam ne xadara lañ ko tudde bu guddi gi xaaja bañ tëj kii day am ñoo xam ne dañuy dem ci ay barab nekk fa di def lu leen neex ba bët set loolu dafa am te njabootu yonent yàlla Lóot kon ñoom jikko yooyu ñu tàmbali woon ba yàlla yebal Jibril ak Mikaayil ne leen jaar leen ca Ibrahima bu ngeen demee ngeen ne ko defe na ne du am doom waaye bëggal leen ko ne leen ko dana am doom Ibrahima biñ ñëwee mu daal leen reyal ab gàtt gis na laaluñu ko la xel mi ñaaw mu ne ñu du ñooy nit ndax lekk ñu biñ fi ñëwee ba tey tuuruñu ndox naanuñu ñoom ñu ne ko nag ñun ay yonent ay yàlla nu yónni dañ fi jaar rek di la wax waaye ci Lóot lañ jëm dañ koy alagi waa këram lii rek boo gisee ñu koy wax nit ñi dañuy defe ne Sëriñ Tuubaa yorul mbugal boo xam ne suñ yërmande kese la waaye sëriñ bi yor na dumay biir yoo xamante ni yi dañ ko war a wax nit ñi nag ñu xam ko ndax nit ñi dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa te ragaluñu ko mag ñi dañ ko bëggoon ragal ko nit yi léegi nag dañ ko bëgg a ñeme ko yëpp ko loolu nag moo andi coow li mag ñi nag dañ ko bëggoon ragal ko ba boo ne Sëriñ Tuubaa ñu wàcc toog ci suuf am na mag ñoo xam ne ci ndax taalibe googu la ñu war a delloo si am na mag ñoo xam ne kenn daawul nekk gone seen kër di tudd turu Sëriñ Tuubaa sa gémmiñ duñ ko nangu boo ko waxee nañ la dóor ba nga tëdd ci suuf wala ñu jéng la ne la kooku gone du ko tudd léegi dañoo jël turu sëriñ bi yóbbu ko ba maanaam kuy fo balaa nga am jàmm tudd ko ci pomme xam nga leer na léegi moom fekk tuddoo Sëriñ Tuubaa rek foowagoo seetlu woo loolu maanaam lu ne mën nga ko wax mais fekk àggoo ci ne Sëriñ Tuubaa xam nga da ngay xool feccukaay ñu taxaw fa ñëpp taxaw sàngara si nekk fa li ñuy tëri yëpp nekk fa nga dégg ku ne ku gëm Sëriñ Tuubaa yëkkati sa loxo waaw ku gëm Sëriñ Tuubaa yëkkati sa loxo ca kaw nga gis koo xam ne dañ koy laaj addiya mu bañ mu daal di jël poche yëpp def ci alal ñu ne Sëriñ Saaliw Mbàkke mu jóg sàngara si yëpp nga fa di sànni ba sànni lu mat 5 million ñëpp di ko gis te benn junni mënoo fexe ba mu joxe ko ci liggéeyu Tuuba xam nga nax suñu bopp bi dafa xaw a bari ba mu ëpp dafa jéggi dayo fi mu nekk nii te Sëriñ Tuuba xaw faxti raar la waxoon dafa ne boo gisee ma woy sifaatu saadixal murid damay bañ waru googu lañu war a taxaw jàngat ko comme émission bi taxaw jàngat la waru mooy di def dara te dara baaxu ca seytaane taaral la ko ba nga defe ne baax na léegi kuy fo sëriñ bi ngay fowe kuy fo Sëriñ Fallu ngay fowe
kuy fo Serigne Salim ngay fo kuy fo alxuraan ngay fowe bu ko defee nag loolu noonu dafa àgg ci jamono foo xam ne Serigne Touba nag yërmandeem dafa yaatuwaay bi mooy nax nit ñi defe ne yorul ay duma waaye jamono yi yëpp ñu ngi gis tàmbali yu mu tàmbalee wane ne am na foo xam ne ku fa àgg mbugalum sun borom mën naa agsi ci yow ndax fi mu nekk ni nit lu mu foor mënta weesu dib yonent doomu aadama xam nga yonent yi ñoo gën a foor ci nit ñi te yonent yàlla Nuuhin doomam suñu borom da ko labal mu di ko gis Cheikh Ibra Fall nag Baabul Muridiina dafa waxoon ne bu mu gisee Matlabul Fawzayni dane sëñ Bamba de aar na Tuuba ñag na ko nag ba dara du dugg waaye liy bëtt ñag bi ci biir ñag bi lay juddoo daal ne mag sëñ Bamba daañu ma sa am lu ñu naqari de ci yoon wi wax naa ko ay yoon ci ay band te bu boobaa mbat ma yeenu koy teg xam nga wax bu nekk dañ ko war a teg ci fi mu war a tegee rek ñu ne ko luy mbat ma mu ne doomu kilifa gu jàngul tarbiyewul bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn te mbooloo ma topp nañ ko ngir bàyyam te Sëriñ Tuubaa ba fii ñuy waxee li yàqu-yàqu bi bari mi ngi fi teg ñu sell ñoo xam ne ñun ba léegi zuriyatan tayyibatan lañ ku foo leen fekk ñu ngi ci li Sëriñ Tuubaa bëgg te nit ñi xam nañ leen lu tax topp ñu ñooñu te ñooñu nëbbuñu tey jii boo demee Daarul Muxti da nga fa fekk sëñ Abdourahman mu sëñ Abdul Xuddus kooku moom macha allah yàlla na ko fi yàlla saxal te bu wér gone la waaye kenn ku ne xam na ne ñeewul kenn ci yàlla te ku ko topp mu yóbbu la ci yàlla sëñ Amsatu mu sëñ Soyebu ñëpp xam nañ ne ku topp mu yóbbu la ci yàlla sëñ Muntaxa sëñ Basiiru ku ne xam na ni am na Sëriñ Tuubaa ba léegi li yàqu-yàqu bi bari mu ngi fi teg ñoo xam ne kenn sikki sàkkawul ne ku leen topp àgg ci yàlla kon dafa mel ni nit ñi nag ñoom ñoo tey li ñuy def dafa mel ni topp ku jëmul feneen da leen gënal bu ko defee nag Tuubaa Sëriñ Abdu Lahat am na lu mu fa tere woon ba tegoon ci bakkanam te lépp mu ngi dellu si waaye nag li koy andi loolu ay jàngat yu bari lañ ci war a def ndax ku ci bokk su dee yàq ki ci bokkul buy yàq nuñ koy wax mbir ki ko moom su taxawee di def loo xam ne day yàq ki ci bokkul bu dee yàq luñ koy wax kenn du ko wax dara loolu moo tax nag fi mu nekk nii dañu war a jàngataat mbirum sëriñ bi xam ne du mbirum sant wi dafa dimbali ñim bokkal aw sant dimbali ñim bokkal aw xeet waaye nag dégg naa ko baax mu ne Sëñ Tuubaa nee na kenn ku ne la nga baax le laa bokk ak yow waaye bokk ma ak keneen leneen lu nit bon le rek lu mu tudd sama tur sequñu loolu maa ngi moom te loolu moom lu nit gàtt xel xam nga loolu bu ko defee nag dañu war a delloo si jàngalaat nit ñi taalibeeg mag ña dañu warmaaloon Sëñ Tuubaa warmaal xaside yi warmaal Tuubaa warmaal lépp lu ñu tudd Sëñ Tuubaa xam nga mag ñi dañoo boo gisee ñu daan wax naan xaru sëñ bi sax sëriñ la ñuy defe ne ay dof lañu déedéet soxna sëriñ bi sëriñ la boo gisee ñu daan wax loolu jubluñu ci maanaam màggal jëmm ji rek dañ laa bëgg a wax ne warma ci ngay jaare am li nga bëgg lépp te koo warmaal ba warmaal soxnaam doo ko ñàkke warma moom koo warmaal ba warmaal aw xaram doo ko ñàkke warma koo xam ne boo gisee aw fasam sax sukk doo ko ñàkke warma te Tuuba dafay dëkk boo xam ne bi xarasaha allahu taala bi yëddi dañu war a yeeyaat nit ñi ci tolluwaayu Sëñ Tuuba ak kàttanam kenn mënu ko wax lépp sax ndax dëkk boo xam ne bi ñu ngi ko tudde garab gu ne ca àjjana nga xam ne àjjana yëpp garab googu moo leen di jox li ñuy dunde àjjana li muy neex sajaratu Tuuba service boo gis ci àjjana rek ak xiiwul bu gis ci àjjana rek foofu lay départ mooy dinaamo bi Sëñ Tuuba wax ne wajal ilahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayra man abad yàlla defal ma dëkk bi mu mel ni turu ndóom ba xam nga àgg gu ca
te xam nga lu tax àggagu ca dëgg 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 melaw nit ñi moo tax àggagu ca dëgg dëgg ndax fi mu nekk nii am na jëmm yoo xam ne tey ji Tuubaa li ma la wax da ngay gis ko fay dox di wàcce tubayam ci suuf gis ko fa watu yooyu di dox ñu bàyyi ko fa gis ñoo xam ne dañ fay ñëw ne dañuy poosale ay jigéen ay wee te ay ponkal lañuy doon yoo xam ne ak loolu ñu mu araame jigéen joo takkul te Sëñ Tuubaa nee na sa soxna sax waroo may keneen di ko jàngal alxuraan ak alxuraan ni mu amee solo nee na góor gu ne yaa war a jàngi alxuraan ñoo jàngal sa soxna araam na keneen jàngal araam na loolu nga gis jigéen taxaw tàllal tànkam góor yëkkati ko nekk naan da koy raxasa la da koy daggal ay weyam ak góor di defar bopp jigéen ak bopp jigéen ñu mu araamee gis góor tiim ko di ko defar mu jox ko ay loxom mu ne da koy poosel kii mu jox ko ay bëtam mu ne da ko ci defal ay xef te loolu yëpp am na ci suñu dëkk ba kon fi mu nekk nii dafa am lu amoon sëriñ bi nag dafa bari yërmande waaye loola amoon nanu dellu si suñu xel ñun ñëpp waajalaat suñu bopp balay amaat xam nga mooy lan mooy la taxoon sëñ Musaa Ka way xarnu bi ne li beeg si kek sax faraan lañ daal di woo muy wala ngaan ñuy xelli kopp yi di naan oto yi kor ne xarnu bi astaghfirullah al azim tuub nañ lañ daan defi koom tamuy lu neexuloon borom njurbe la wuute xarnu bi booba jamono lépp a doy comme nii te ñooñu kat ñooñu gënoon ña ko yàlla defal mag ñooñu deew ci ay xéewal rek suñ borom teg leen loolu sëriñ bi sarax ñu naatal xarnu bi sëriñ bi geesul xarnu bi dégg nga sëñ Musaa Ka di ko wax la taxoon wax na ko mag ñi am na mag ñoo xam ne dañoo demoon xéewali sëñ Tuubaa yu bari ba dañ daan dem ci àll lal fa ay tapi rendi fa ay xar teg wargawu foor wi bu ñu nappee wàcc ko fa ku ci jëkkëyam jël ko ndax bari la nga xam ne booba jamono butéelu sikki li muy seer seer mag ñi dañ ko daa ubbi suba gi rek tuuroo ko ba mu jeex waaw loolu ñu daan def xéewal yi nag moo tax mu ne astaghfirullah al azim tub nañ leen daa defi comme noonu lañ koy def léegi ku ci Sëriñ Tuubaa jox alal te bari na murit bu yor alal ni dafa ne alalam la tudd alalam alali Sëriñ Tuubaa la ndax Sëriñ Tuubaa nee na ñett kenn fekkuma ci te bari na murit yoo xam ne bàyyiwuñu xel loolu nee na ko war a judd faatu ma fexe ba mu gudd fan bari na murit yu gudd fan lool nii te fan woowu ci fan ci li Sëriñ Tuubaa may suñu borom may Sëriñ Tuubaa la dañ leen a yokkal waaye waruñu foon yàgg te loolu Sëriñ Tuubaa jëf na ko ñëpp gis ko nee na moom juróom-ñeent fukki at la waroon na dund moom Sëriñ Tuubaa lëkkum sharaa lëkkum mina diin xam nga alquran dafa ne sharaa lëkkum mina diin yoonal nañu ñeel leen ci diine ndekete baat boobu Sëriñ Tuubaa la doon xaar Sëriñ Tuubaa feeñ ama sharin war a dund lëkkum waaye mu jël ci atam may sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Madro ak keneen daal kooku lay fàtte turam ku ne mu may la fukki at daal di dund juróom-ñaar fukki at ak juróom ndekete dafa dàkki sóoratu Rahd lazina amanu wa amilu salihati Tuuba lahum mu dund lahum nga xam ne sëñ Tuuba dundam sax ay araf la yu ne ci alxuraan dund doomam yi ay araf la yu ne ci alxuraan waaw fi ne nii waa këram yi kenn ku ci nekk la nga war a dund xam nga ban araf la ci alxuraan li nga war a liggéey xam nga fan la toll ci alxuraan xam nga ban aaya la bu jeexee da nga koy xam loolu yëpp mu ngi ci te xamuñu ko moo tax nit ñi dañoo war a dellu siwaat bàyyi miinal gi wàññindi ko miin bi ñu miin Sëñ Tuubaa kenn du ko miin ku ko miin def lu ëpp ndax malayka yi miinuñu ko doomam yi miinuñu ko seexam yi miinuñu ko kenn ku ko nangoo miin amul ñoom ñëpp sëñ Saali boo musaan tëdd Sëñ Tuubaa mu daal yëkkat ci saasi daal di fomp rangoñ yi kooku xam nga miinul sëñ bi miinu ko de ñun moom lu neex def tudd sëñ bi kon nag loolu tamit xasida yi tamit gis nga foye gi ñu koy foye da ngay gis koo xamante ne ki ci lay dund suba ak ngoon te bàyyam bind ko moom bind ko ay waajuram binduñu ko yoonam nekku ci dañ koy bind fekkew
la ci nekk lépp yoonam nekku ci mu ciy dund ba noppi di ko fooy bu ko defee nag xam nga loolu yi tamit danga koy seet xasida dafa foor bu mu ëpp sëñ Tuubaa nee na am na xasida yoo xam ne léeg-léeg dañuy doon araf léeg-léeg ñu doon nit di jaxasu nit ñi waaw nee na am na li ma la wax lu wir la bayit yoo xam ne yi dañuy jékki-jékki soppiku nit nekk ci biir nit ñi di liggéeyal yàlla ba mu neex la ñu nekk ak ay araf yàlla am na de moo tax nag sooy wax xasida nii soo ko jàppee bind dafa mel ni muuma boo gis mu toog nii te fekk moo la dàqa wax ngay wax mu ne ceel di la xool loolu mooy xasida te fekk li ngay wax yooyu moo gën a xam mu ne ceel rek nga naan ndeysaan mënta wax xasida yi dañuy wax xasida yi léeg-léeg bu nit defee ci yoonu murit lu mu war a def ñoom ñooy jóg toroxal te nit ñi xamuñu ko fi ne nii dañuy xeex dañuy jékki-jékki gis ku nekk fi barab di foowee yoon wi ñoom ñooy dem araf yi xeex ak kooku ba nga gis lu dul lu kiimaane dal ko ñu dellu si nekkat ay araf am na ci xasida am na xasida yoo xam ne xam nga moo tax xasida ku yóbbu di ci téy bu baax warmal ko bu baax a baax a baax fonk ko bu baax a baax a baax a baax ba boo ko séenee sax na sa fit dem tuuti war nga boo séenee xasida sa fit dafa war a def tëf tuuti nga ne ah maa ngi jëm ci loo xam ne bi dafa mel ni garanaat buñ ma jox ma téye ko bul ko dégoupiller bul ko ubbi te xamoo noo koy ubbee ndax day exploser sa loxo ndax am na ci xasida yoo xam ne fooraay bi xajul fii ci àdduna ndax fi ne nii ci mbindum sëñ Tuubaa rek ngay gisee la ko tàmbale ci suñu maam Aadama ba ci Seydina Muhammad ba ci saxaba yi ba ci borom ngir yi kenn ku ci nekk ñaan goo masa def ci àdduna muy bu feeñ ak bu nëbb mu ngi ci xasida yi Aadama laa la wax de suñu maam Aadama ba léegi ñaan gu ñu nëbb ak gu feeñ secret bu ñu daan joxante ci suuf ak mu ngi ci biir xasida yi sëñ bi ba noppi nitu yàlla yi yëpp dañ doon def bi sëñ Tuubaa nekk di liggéeyal borom nitu yàlla yi dañ daan ñëw feeñu ne ko sunub liggéey dafa am lu ci manqué woon wala sunub liggéey kenn da ko jëfandikootul nu bëgg nga yeesalaat ko sa waa kër di ko jàng yool bi duñu fekk bar sax ndax suñu waa kër jàngatuñu loolu tax murit bi dof nii ci xasida yi dañu liggéeyal góor yàlla ya weesu woon te seen yool jeex sëñ naar dégg loolu li ma wax xam nga li ma la wax yëf yi neexu la wax dafa am murit yoo xam ne fii nii Cheikh Nama Tidiane Chérif li muy liggéeyal Cheikh Abdou Khadir Jilani li muy liggéeyal ndax boo xoolee ci biir mbind mi da ngay gis seen mbind yoo xamante ni daf ko delloo si ngir ñoom mu liggéeyal leen ci waa këram di jàng seen mbind yooyu ndax yàlla di leen fay ci moom dafay liggéeyal góor yàlla yi ci mbind mi ñu bari nag xamuñu ne looloo ngi xasida yi ndax nee na am na xasida yoo xam ne du nit sax waxu ko moom waxu ko malayka ko wax ba mu àgg mu bind ko nee na Seydina Jibril danaan taxaw ne ma rëddal alif daanaa leen ko wax ma rëdd mu ne ma teg ci araf sàngam ma teg mu ne ma teg ci araf sàngam ma teg mu ne ma jàng ko ma ne ko lii de baat sàngam la mu ne ma kon teg ci araf sàngam nee na ma di ko teg di ko tegale noonu ba mu àgg mu ne ma jàngal xasida ma jàng ko mu ne ma tuddee ko nangam nee na xasida googu xam nga ku ko gis mu tàbbi sa loxo nga di ko jàng te xamoo ne waxi malayka ngay jàng noonu ak xasida yoo xam ne dafa ne lawhul mahfuz laa ko recopier dolliwu ma ci benn araf dama xool ni suñ borom ubbil ma lawhul mahfuz fi ñuy def lépp ma di ko recopier di bind di ko recopier di bind ba mu tëj ma jox leen bañ na ko ba xasida googu sax mu ne lawhul mahfuz la ko tudde bañ na ko ba sax noonu la tudd far dana lii ca lawhul mahfuz laa ko jële aktubu naaqilan min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin moo tax nag ñi koy jàng ak ñi ko ci war nañ di leen leeral luy xasida bañ rek naan xasida yi lépp ngi ci baatu lépp ngi ci moom nit ñi dañ ci sonn
lépp ngi ci da nga lépp lan nit ñi da nga leen di wax xam nga xasida soo ko déggee ni tey di nga xam ndax Sëñ Tuubaa nee na am na xasida yoo xam ne sama xol a ko bind am na xasida yoo xam ne sama xel moo ko bind am na xasida yoo xam ne sama ruux moo ko bind am na xasida yoo xam ne sama siiw sama mbóot moo ko bind nee na am na xasida yoo xam ne yi dafa am nitu yàlla am na benn nitu yàlla bu ñuy wax Alhamad al-Madalisi moom dafa nekkoon ci désert bi di bind rek di wéetal yàlla rek di bind ay téere yoo xam ne lu mu bind suñu borom ne ko nangu naa waaye mu jékki-jékki faatu ko nga xam ne aw nit dox ba yem ci rob ko téere yi ñu suulu yu yàqu Sëñ Tuubaa nee na kooku noonu mbindum yëpp delloo si naa ko ci xasida yi te ci àll la nekkoon di bind mbind yëpp far waaw moo tax nag Sëñ Tuubaa du ko lu kenn xam de moo tax ko képp ku ci dugg ay caaxaan xamul li muy def safara nag soxna si di togg xam na ko safara kuñ ko jox ne la toggal xam nga safara day lakke waaye day defar kuñ ko jox ne la toggal doo ko ubbi ba mu sës am na foo xam ne boo fa tolloo danga koy yemale ba nga xam ne day mën a togg li nga bëgg am na foo xam ne boo fa tolloo danga koy ubbi mu saas gis nga noonu nga koy gisee noonu am na xasida yoo xam ne dañoo saas ñooñu xam nga lan la ñuy jariñ ñoom dañu saaf rek am na xasida yoo xam ne dañu supp ñoom da koy kii danga bàyyi ko rek bàyyi ko ndànk rek am na yoo xam ne jooni la léegi rek teg yooyu yëpp dañ ko war a xam bokkul Sëñ Tuubaa lu ne la bind bu ko defee nag jamono ji nag déggoo Sëñ Tuubaa ne ko am sa taalibe bi na nga ko yóbbu ca bëñ bi ñoo roog seen ak ci nañ ci nag roog seen bi jublu ci lu dul ak taalibe bi boo ko amee na nga ko wattandiku bu baax bu dul loolu dafay am luy ñëw di ko yàq si ndax Iblis xam na ne ñi amuk taalibe rek ñoo ko rëcc fi mu ne seytaane ñi amuk taalibe képp la mënalul dara waaye mënal na dara jàngkat yi mënal na dara borom alal yi Iblis mënal na dara ñu am taar mënal na dara borom kàttan yi ndax gis nga da ngay gis ponkal moo xam ne day yor doole ju Iblis nax ko ba ëllëg mu ne ko demal nga liggéeyal ci yàlla mu ne ko demal bëri muy dóorante naan góor yàlla laa man mu ne ko góor yàlla yaa nga xel comme di joxe seen doole de góor yàlla ci làmb ngemb ñu la sa ndey jure woon di mu kallaf ba noppi naan góor yàlla la xam nga kooku seytaane fexe na ba nax ko xam nga yàlla mooy bind yàlla day bind ko am kàttan ak ko amul kàttan waaye kàttan googu la yàlla jox dafa am lu mu ci jublu woon waaye nax na la ba ne la foye ko nga gis ko am baat bu neex seytaane ni muy naxee nit laa lay leeral mu ne kii kat bu jàng jee alquran dana yóbbu ndox baatam bu neex bi dana yóbbu lu bari ci yàlla dana tax ñu bari tuub kii duma ko bàyyi muy woy ay alquran ak ay xasida naa ko taasuloo rek dégg nga de loolu yëpp seytaane moom moo koy def muy gis borom alal ne borom alal ji kat su liggéeyee yàlla ñëpp dañ koy topp ndax borom alal daa neex a topp lu mu def ñëpp ànd ci su commencé di wax ci yàlla ak di def alalam ci yàlla nit ñëpp dañuy dem ci yàlla duma ko nangu naa fexe ba buy jox yàlla na ko jox tuuti te buy fo mu def ci lu bari moo tax léeg-léeg nga gis taalibe boo xam ne day amuk taalibe du yor dara ba Sëñ Tuubaa jox ko alal loolu tam lu mat a waxtaane la xam nga Xaaruuna inna Xaaruuna kaana min xawmi Muusa ñi xamuñu ne Xaaruuna mbokkum yonent yàlla Muusa la waxuma Haaruuna de Haaruuna ak Xaaruuna yëpp Haaruuna moom Muusa ñoo bokk lépp waaye Xaaruuna doom bàyyi taxam la fa Muusa moo ko jàngal kimiyaahu comme ni Sëñ Tuubaa di defari nit jox la alal Muusa moo jàngal Haaruuna kimiyaahu boo xam ne Muusa soxlawu ko waaye boo ko jëfandikoo da ngay am alal mooy ni Sëriñ Saaliw defaree ñu bari fi mu ne jox leen mbooloo alal
kimiyaahu boobu la ko suñ borom joxoon la moom sëñ Saaliw ko yoroon ku ko soob rek nga bari alal ku ko soob nga bari mbooloo gisuloo fi mu nekk nii sax lu waaye di def ne sëñ Saaliw moo ko def ci man ndax xam nañ ne boo ne sëriñ Saaliw rek lépp wuy si la dégg nga Moussa kii Xaaroona dafa mujjoon di jëfandikoo secret boobu te kat Moussa ko jox te murit yi léeg-léeg nga gis murit bu am alal ba mu yàgg mu fàtte sax waa kër sëñ fàtte sax xalifa fàtte sax ki nga xam ne moom moo ko ñaanaloon ba mu am loolu day daal di beew nag naa waaw sëriñ si nag dañoo lëj lëj dañ leen laaj suba ak ngoon tabax ay jàkk ak lu ne ñu dugg ci ñoom daal foo leen fekk ñu ngi ci dara fàtte ne kat yow fii nga nekkoon di bale kër sëñ bi yoroo dara te xam nañu ñëpp nag milliardaires yi nga fi gis yëpp kenn ku ci doonoon dara amul sëñ Tuubaa la jox li nga am te xam nga ko amoo mbokk sax mu mës a am nga yor ko léegi nag bu ko defee nag ñu naan la jëwriñ ndax yor nga te xamoo ci taalibe dara nga commencé nag di yàq rek ba ñëpp xamee la sëñ Tuubaa nga daal di wëlbatiku nag jël sa alal commencé ko def ci fo commencé topp politique topp xew-xew yi topp fomi te sëñ Tuubaa moo la ko joxoon ba mu jóg buñ seetee li ngay jox fomi mooy ëpp li ngay jox sëñ Tuubaa waa Xaaroona nan la mujj Moussa ne génn leen asaka yi tey dimbali miskin yi mu ne ko dangaa yorul dara rek moo tax nga wax xolal la te fàtte ne moo ko jàngal gis nga ku fàtte ne sëñ Tuubaa la defar bés bu sa bopp di jëm suuf doo ko yëg sax doo xam sax fu mu jaar ndax loolu noonu bu ko alxuraan di wax sëñ Tuubaa la ci doon misaal bëgg bu ñu àggee ci sëñ Tuubaa ku mu jox alal ni Moussa joxe woon alal Xaaroona nga xam sa bopp nga bañ a deew naan ko dara laaj bi ngay laaj yëpp mooy addi yi dangaa amul dara rek soo amoon doo fi nekk naa joxe leen Moussa ne ko mën ngay wax mu ne ko waaw Moussa ku naqari dërët la woon Moussa tàng na suñ borom Xaaroona mii nag li ci pexe suñ borom ne ko waxal ak suuf jox naa ko ndigal loo ko sant mu def ko waaye suñ borom sax mujj na ne Moussa ci yow laay mujj joxe ndigal suuf ne ko ne nit wax ak moom man maa koy digal waaye dootuma wax nit mu wax ak suuf ndax Moussa di Xaaroona génnee daal di sol yëri yëpp di or alxuraan nee na Xaaroona ay caabi magasin am rek ay gëléem a ko daan sëf waaw na inna mafatixu latanu bil usbati ulul quwwati ay ponkal ñoo daan yenu kii or bi caabi or bi nag kenn waxul nu mu toll te kat Moussa ko jox muy mel ni ñi sëñ Tuubaa jox alal boo gisee may faral di waxtaan ni ci alxuraan ñii la ñu war a jàngi alxuraan ñun murid lu ñu war a def rek alxuraan waxoon na ko ci diggante yonent ya ak kii léegi nag Moussa daan ne suuf wan na ko suuf tàmbali di ko wan mu ay Moussa jéggal parce que Moussa dana yéen ñi ànd ak moom ku ci nangoo ànd ak moom ñëwul taxawal foofu ku ci nangoo ànd ak man ñëwul fii ndeysaan gaa yi du rocc ko dafa bàyyi Xaaroona ba mu def ñaari nit ñooñu na ko ñun daan moom la ñu àndal mu ne suuf tàmbali suuf boole Xaaroona ak ñaari gaa yooyu di wan nit ñi di ko gis naan Xaaroona yuuxu na ko Moussa jéggal mu ne ko déet jeex rek ci la suñ borom diye Moussa ne ko su ma jéggul woon benn yoon ma jéggal moo tax sëñ Tuubaa naan sëñ Moussa Ka naan sëñ Tuubaa nee na dabbu su Moussa boobu bu ma ko yoroon ci xol yi laa koy dóor bu ma ko dóor ci baxaru xol ko bokk ci dégg nga suuf wan na ko di ko wan ba mu jeex ñëpp di xool moog gaay ñaari gaay benn waaye ne fa jëkk fee moo tax borom làmmiñ ñu ñaaw yàlla na ci yàlla musul ñëpp nga ku ñaaw làmmiñ da leen ko muslu yàlla nañ ci yàlla musal nga borom làmmiñ ñu ñaaw mën naa yàq dara lu yàgg nit ñi soog a xam soog a yeewu fekk yàq na ba tey xam nga benn waaye daal ne fa jëkk na dara Moussa mi alalam ji képp la bëgg a jël moo tax mu dugal ko ci suuf Moussa dégg ko gën a mer ne suuf wanal alal ji suuf di modd alal ji di comme sable mouvant
di ko modd ba mu jeex loolu nag day dal nit ñi léegi ci bu ñu amee alal beew ga xaaroon na beewoon milliardaires yi ci yoonu murid daa bari te bari na ci ñu beew dañuy ñëw ba ci biir kër sëriñ sa di fa xuloo léegi ak di fa xeex ak yor seeni garde corps ci biir kër sëriñ loolu de ma ngi am Tuuba di xuloo ci seen biir da nga ci gis ku ñëw ci kër gi mel ni mooy sëriñ bi andi ay garde corps am ñu verrouillé kër gi waxuma ay politiciens de ay taalibe ndax alal ju bari ji yor ñu wër kër sëriñ bi ñu ne kenn du fi dugg fekk moom siyaarul ba génn ndax dañ koy wattu yëf yi doy na kéemaan de sëñ naar kon nag xam naa ne mënees naa yemandi foofu ci liñ jot a leeral bu amee luñ ci mën a dolli rek ñu dolli ko ci bisimilah. jërë ngeen jëf mbokki taalibe bi yéen a ngi fii ci rajo Xassida Online waxtaan wi ngeen di dégg ni sëñ Ndiaga Diop Baye Fall moo na koy defal bis bi koo xëy ni suñu soppee di suñu safoo ni mu béwoon waxtaan wi ku ne dégg na nag li mu wax dëgg yàlla xam naa sëñ Ndiaga am na laaj bu ñu bëggoon a laajat ñi nga xayante ni dañoo nekk Touba te lépp li sëñ Touba digle duñ ci def loo xayante ni sëñ bi gërëm la wala ñu fay def safaan ba nan nga ñu mën a baaxee ci loolu. xam nga mooy li ma waxoon rek ci njëlbeen bi ñooñu fi nekk ni dund waa safara la ñu dund te nit ñi xamuñu ndax dafa am lu xewoon ci njëlbeenu Touba bañ koy sanc sëñ Touba bi mu fanaanee am na guddi goo xam ne bi mu fanaanee ba bërsat mag ña fa nekkoon dalee na woo ñu ñëw mun leen jinne yi dëkk fii laa doon waxtaan xam nga jinne yi dëkk nit ñi ci kaw suuf ndax jinne yi nekk nañ fi lu yàgg di dund ni ñu fi dund te bindaguñu nit ñu bari xamuñu ne jinne yi jëkk nit fuuf yàlla tukkal seen àdduna yóbbu leen kon jinne yi ñoo gën a xam suuf si nit ñi sëñ Tuubaa ne leen jinne yi ci dëkk bi laa doon waxtaanal bi sëñ Malick Bassine si moo ko nettali waaye ñoom de def nañ ñetti xaaj benn xaaj bi nee na ñoom mën nañoo jébbalu ànd ak man dama aar la njaboot gi ci Tuubaa lu ñuy liggéey ñu ànd benn xaaj bi nee na ñoom am nañ kilifa ba noppi mën nañ fee nekk dima jàppale te duñ ma yàqal dara waaye benn xaaj bi nee na ñoom duñ jébbalu duñu tuub te faw ñu yàq daan xaaj bu mujj boobu de xaw ma fuy gëñik waaye fa la ñu fanaane soxna ñu ñoom léegi nag Touba dafa am lu fa dëkk bi dafa am rawxaan boo xam ne buy def du tànk kenn loolu la ñu wax ñu fay fo loolu lañ leen war a wax mën na laa yërëm di la xool moom mu ngi lay gis lu def ci Touba mu ngi koy gis waaye bu lay sàkkal pexe kenn du ko yëg te lii ma wax ñi xam Touba xam nañ li ma wax ndax sëñ Touba moo leen dénkoon dëkk bi ne leen nañ ko wat dëkk boo xam ne ahlu badrin dañ fay ñëw dañuy ñëw ci dëkk bi jinni yi nga xam ne ñooy jinni yu mag yu sell yëpp dañ fay ñëw dëkk boobu nag ku fa nekk war nga def ndànk xam nga daa ma am ci jamono sëñ Fallu ku ma sa booba xam nga tux mi dafa bari ku ma sa jaar ci ginnaaw armée de Touba di tux dañoo jékki-jékki rek seen ko mu daanu waaye boobu nekkul sëñ Fallu la ñu yenu ko ci biir màggal gi kay fekk sëñ Fallu fi mu toog ñu yët ko ne ko dafa daanu de mu ne lu mu doon def ñu ne ko xamuñu lu mu doon def mu ne diwa ko dóor ba sëñ Fallu waxee ko dóor nit ñi dañ ne loolu nu mën a nekkee ndax kooku ba mu faatoog léegi ëpp na fanweeri at mu ne diw moomu la romb bàmmeelam di tux mu jóg dóor ko daan na ngeen def ndànk ndax fii lu nee fi ne dëkk boo xam ne nag nekk nga ci loolu yëpp nekk fa te xamoo ko yaa ngi ci musiba fi mu nekk nii gis nga Touba bu fa nit ku sëñ Touba gërëm jógee maanaam ñoom gërëmoon ñëpp dañuy fekk si waat rob bi ñu ci ëpp dañ leen di dekkal ñu fekk si waat xoolaat dëkk bi delluwaat santaat ci lañu sañcoon ak nañ ko jàppe woon te xoolal fi mu àgg tey ak bañ fay ne amuñu ndox amuñu dara Touba nag géej la gis nga géej lu yàgg nga lu ci bokkul da ngay xasa dox ba benn ci benn tefes fekk ko fa mu génn ko
moo tax sëñ Touba amul lu mu nangoo misaal boppam lu dul géej ak jant ndax melo woowu la yor géej lu yàgg ci biiram da koy génne te du géej te bokk ci du lu dëkk ci géej da koy génne kon dëkku Touba dafa am lu tax boroom sañcoon ko am ñum ko am waxtaan ceeg boromam ba juboo ci am lu mu fa bëgg am lu mu fa bañ kenn munta am maqaama ba dafa def lu mu fa bañ te lay mbugale jógewul ci fa mu war a jóge ñoo fekk la fa loolu nag nit ñi dañoo xamul ne am na fa loolu nag moom moo tax ñu bari di fa ñemee def yenn yi ci kaw seenu ñàkk Touba tux képp ku ko fa def da ngay xaru tux rek waxuma laak nag ak football ak taali pétard ak ubbi ab néeg ñu moomu seen bopp ñu dafa ñëw te am na ñu lay gis ñoo xam ne doo leen gis te ñu ngi dëkk ci dëkk bi te ñu ngi lay waxtaane te gis nga bés bu ñu demee dem ba sonn ci ndax am na kenn ci ñi sëñ Tuubaa gërëm mas naa wax kenn ne ko waa barab sàngam de ñu ngi def nangam rek di ko jëme ci dëkk bi te xamuñu ne am na koo xam ne kii bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi moom la dénkoon Tuubaa gi sama kër gi la dëkk te su ma ko boole woon ak ñoom ñëpp kenn du fanaan ñoom ñooñu di kii noonu kenn ku ci fanaan du am te mi ngi fii te ci kër Sëriñ Saliou googu la dëkk xam ne sëñ foofu la wooyee mat la foofu kon nag loolu moo tax ñu war a def ndànk bu baax a baax a baax te wattandiku bu baax a baax a baax a baax te moyandiku bu baax ñi nga xam ne nag dañoo demoon jàngi ba ñëw bëgg ànd ci Touba naan jumaa ji ay armeel la kenn waru faa jullee dañ ko war a tëjët sama daara ji kenn du fi jàng xasidaat dégg nga kenn du fi sujjóot ak am na ñoo xam ne dañuy tere sax sujjóot léegi ci biir Touba am ñoo xam ne ñi dañuy tere addiye nee nañu yooyu ay naxaate la ay programme la yuy tere rek pour nax nit ñi am na ñoo xam ne nee nañu xasida yi jàng alxuraan ko gën bu leen jàng ci tiir yu ndaw yi xam nga murit buñ ci génnee addiye génn ci jàngee xasida li ci def génn ci yar ak teggin génn ci fonk sëriñ bi li ci def dara desetu ko bu ko defee nag ñooñu nag dañ leen njamb nit ñi xamuñu ne sóoratu munaafiqun boo gisee mu am ci alxuraan naafiq yooyu fi woon duñ fi jóge xam nga naafiq lu mu wax ci alxuraan boo gisee jàngkat yooyu ñëw mel noonu naafiq yi bu ñuy ñëw dañ ne ñun bu ñu ñëwee Madina wala ñu ñëw Makk li suñu yitte jëkk-jëkk mooy seet ñu gën a foor gën a tekki ñu gàcceel leen ba ñu bañ a doolete dara gis nga fi nekk ni bu ñu xasi bu ñu ñëwee li ñu jëkk tàmbalee yàq mooy ak taalibe ndax xam nga taalibe dafa am ñu mu fal ndax ak taalibe buñ koy doxal da ngay gis ñoo xam ne yàlla da leen di yëkkati ñooñu naka leen naqari te it dañ leen jox ay financement pour xeex sëriñ ñu jël financement yooyu ñëw Tuubaa nag bëgg ko faa lekk loolu tamit murit yi dañ ci war a yeewu di jàng ak taalibe di waxtaane ak taalibe ndax gis nga sax booy seetlu ci waxtaan yi ci bari léegi day am ñoo xam ne dinañ wax ba àggal duñ tudd sëñ bi waaye dañuy nëbb ci nee nañu ah ñuy wax ci tudd sëñ bi dañu bëgg leen jox dara rek dañuy dundee yoon wi yooyu dañ koy wax pour àll nit ñi ba kenn dootul tudd sëriñ bi suñu waxee ay julli koor yooyu rek koy wax génn ci ñu naan ndeysaan waxtaanam waa ka neex wane sëriñ Tuuba mu yëg seen bopp yëngatu ñu ne gis nga ko daa bëgg ko jox dara rek yooyu yëpp ay propagande la ci murit yi yow ndax murit bi kenn ñëmoo ko forcé ne ko joxel nanga waaye nag sëriñ Tuuba moom nit ñi dañoo war a xam ne loo mën a tudd ci yàlla lu mu rëy du yëngal kenn contact bi nga xam ne moom la murit yi am ak suñu borom mooy sëriñ Tuuba ci la seen courant di jaare moo gi nga fi ne beneen contact boo taalit ñoom duñ ko yëg ndax branché wuñu foofu
looloo tax nga léeg-léeg nga gis ñuy wax di wax lu am importance kenn yënguwul nga dégg ko naan soo ba tey ñoo ngi wax ci yàlla daanawu leen ñuy wax sëñ Tuubaa ngeen di yóoxu fi nekk ni Senelec boo nekkoon fii di wax waxi Senelec mun loo fexe ba yeewu fii ba Senelec taal fii benn courant fii déedéet Senelec fii ci Italie mënu fee taal courant Sénégal kay lay taale courant kon ku nekk ak fa nga branché waaw waaw ku nekk ak fa nga branché ñun ci Serigne Touba la ñu branché buñ ko tuddee nag noonu ñuy def courant bi muy dikk du ci ñun ñu commencé ak naan sànq ba tey ñu ngi tudd yonent bi daanaw leen sànq ba tey bu ko defee nga gis ku naan wax ngeen dëgg te fekk na dañ leen a financé ñu ñëw ngir yàq pas-pasu murit te pas-pasu murit boo ko bëggee yàq seral ko rek na nekk fi barab ba jóge fa tuddoo sëñ Touba noonu mu ne yott noonu la fay toogee ba jógaat du yëg dara ci boppam waaw kon nag loolu noonu mooy tontal ñi nga xam ne dañu nekk Touba dafa def luñ fa war a def mooy ñi ma waxoon sànq rek di watu yenn watee fi di sol yenn tuba yi nekk fa di poosé ay wee salon de coiffure buñ jóg tuddee ko maam jaara ma xam nga man li mu gën a metti mooy maam jaara moom bo xamul luy coiffure te salon de coiffure yëpp moom lañ ko tuddee seetlu leen loolu te moom niñ ko tuddee xamul woon sax luy coiffure far yooyu sax daf ko yooyu sax dafa amul sax ci dundam moom loolu dafa nekkul sax ci dundam te salon boo gis salon soxna jaara bu lañ ciy wala maam Seyna bu Njaay wala salon soxna Awa Buso te ñooñu xamuñu luy loolu xam nga loolu mooy tooñ dëgg ak ñi ak sànq te Tuuba boo demee tey ji la yonent bi waxoon nee na ruusuhunna ka asnaabil buxti nee na di ngeen dem mujj jamono gis jigéen ñoo xam ne seen bopp yi lu digg gannaawu gëléem jungu lay def waaw yonent bi nee na laa yadxulna janna duñ dugg àjjana de wala yajidna riihaha nee na xetu àjjana sax du leen fay nee na te koo ci gis bopp ba day mel ni digg gannaawu gëléem day kawe mooy yi ñu koy quoi tegale ba doo xam te fi nekk ni gis nga am na bi Sëñ Abdu Lahat teree li tax nga xam ne seytaane daa am doole bi Sëñ Abdu Lahat teree tëgg am na waa joo xam ne bool lañ ko doon wooyee Tuuba nangam bool yaa damay bañ ñu naan daa bañ Moodu daa bañ tur da ko bañ moo tax mu koy wax ci enregistré waaye xam nga kooku fi nekk nii gis nga ko fexe na ba bàyyi tëgg bi mu ut bool di toj dëkk bi ci bool bi kooku li mu yàq ci réew ma xam nga bu ko defee ñu ne sëñ naa rek ko defee ñu ne sabar li sëñ bi wax ak sama waxul bool dégg naa noonu la tuddoon de nga ne nu mu tudd mu nga te Modou Ba la muy def sax sabara ko tane gis nga sëñ naa doomu aadama ñoom saay-saay saa boo ko teree dara dana ko wëlbati ne waaw kon banaa lool dem ci li nga tuddul def ci lu gën a garaaw loolu ma ne Modou Ba ba ma ko jëkkee dégg kar ko ni ma yéemoo ma gis ko ni muy def bët yeeg ponkal yi mu àndal ñuy tëb jigéen ñi di def noo xam ne bu doon sabar sax duñ ko mën te xaw naa toj Tuuba te amoon na ay jamono bi ñu teree yooyu am na ñoo xam ne dañ daan wax lu jiitu loolu dañ daan ne ñoom ñooy bëgg fàll koñ bu ne dara ayee Tuuba ngoon gu ne bu ko defee nga daal di ñëw yor sa pakk ak caaj tekk sa ndigg di fecc moo xam ne nii ñu ne xayraa aya teeg kuy mbindaa aya yëpp def nañ ko fu waaye ana ñooñu ñoom ñëpp fi mu ne nii kenn déggatu loolu nag la ñu war a xalaat xam ne ñooñu ñëpp da ngay jékki-jékki dootu leen dégg nga laaj ñu ne faatu nañ bu yàgg te dinañ dajeeg sëñ Tuubaa ndax dëkkam bi lañ fi doon def moo tax nag yooyu yëpp am na fa ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te wattandi ko bu baax Tuubaa nag dafa bari xadara xam nga li ñu xadara lañ ko tuddee guddi am na kër yoo xam ne ca wanag ya la ñuy daje wala ñu ne di xawaare bu bërset ni koy génn kenn du yëg
am na ñoo xam ne ca la ñu fanaan bis bu ne kon nag nañu góorgóorlu bu baax defe naa ne loolu moom na jàpp amee beneen kii tamit wala ñu jërëjëf sëñ bi sant bu baax a baax mbokki taalibe yi yéen a ngi ci rajo Xassida Online Touba Monde bi ñu dalal nag suñu jëwriñ sëñ Ndiaga Diop Baye Fall soññe yi mu wax ak li mu wax ci Touba lépp lu dëggu la te lu wér la te ci xam-xam la ko teg te li muy wax nii wax dëgg yàlla lañ ci teg suñu bët lañ moo tax sax ñu doon ko laaj yi kon xam naa sëñ Ndiaga nga baaxee ñu ci maam Cheikh rek ak xasida yi am na tam tuuti. waaw jërëjëf xasida yi kenn du ci dool maam Cheikh it kenn du ci dool ndax xasida yi mooy ruux gi xasida mooy dundu murit mooy liy dundal yoon ndax fi mu nekk nii foo dem rek lu sëñ Tuubaa am nañ ko waaye foo dem doo fa gis maam Cheikh doo fa gis xasida maam Cheikh ak ñaar yooyu nga laaj ñooy tax ñu xam ne sëñ bi amul morom maam Cheikh Ibra ak xasida moo tax fi mu nekk nii xasida yi moom doo dégg mukk ñu ne xasida yi nangam xasida yi sëñ Tuubaa lu ne nag danga ko dégg waaye xasida sëñ Tuubaa maam Cheikh it lu ne danga ko dégg waaye maam Cheikh sëñ Tuubaa doo dégg nag ñu tudd maam Cheikh boole ko ci dara ne daana ko def wala mas naa dugg ci dara wala mas na xam nga gaa yi mën nañoo nettali waaye kenn ku la mën a nettali lu Cheikh Ibrahima mas a bokk lu dul sëñ Tuubaa amul mas nga ko dégg luñ la wax ne Cheikh Ibrahima mas na ci bokk te du sëñ bi musta am moo tax nag ñaar yooyu dañ ko war a fonkaat te jàppaat ko ndax xamoo ne Cheikh Ibrahima Fall fi mu nekk nii am na lu jafe loo xam ne lii liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko mën a maye yàlla na leen fi yàlla sàmm bàyyi leen fi waaye Cheikh Ibrahima am na ak sëñ Tuubaa lu mat juróom-ñaar téeméeri sët yoo xam ne mook sëñ Tuubaa ñoo ko bokk te loolu kenn amu ko ci àdduna te ñu yëguñu ko yoo xam ne dañ naan diw jur diw mu jur diw mu jur diw sëñ Tuubaa jur ko diw jur diw mu jur diw Cheikh Ibrahima jur ko ñoom ñaar ñooñu lañu boole ñu jur diw mu jur diw ëpp na juróom-ñaar téeméer te loolu ngërëmal yàlla moo ko may ak wormal sëñ Tuubaa ak fonk sëñ Tuubaa moo ko may loolu yëpp gisoo sëñ Tuubaa ba mu ko mayee doomam soxna Umu Cheikh Ibrahima benn dafa li gën a gàtt daal dafa bañ soxna si ñëw ca kër ga Cheikh Ibrahima def ko ni sëñ Tuubaa man ñu dem ne sëñ bi booye boo nga dindi ko ndax Cheikh Ibrahima ñu mu def daal loolu mu ne leen bu ngeen demee nee leen sëñ Bàmba daf maa jege ba mu ëpp mënumaa denc doom déggal la rek daf maa jege ba mu ëpp te kat ab sëriñ nit ñi xamuñu ne li am njariñ ci nit yëpp bu la fa sëriñ féetewul rek matagul sëriñ mbaa déggal la ab sëriñ day doon sa ndey maanaam ni la ndey di def mu def la ko ci yàlla nampal la ci yàlla ba nga suur yar la ci yàlla ba nga suur dimbali la aar la tett la xam nga loolu mooy liggéeyu ndey ab sëriñ da laa war a def noonu mu wóor la ni kii moo la nampal ba nga doon dara ci yàlla nga xam ne kon melaw ndey la Cheikh Ibra sëñ Tuubaa melaw woowu la yoroon ci moom ab sëriñ daa war a jékki-jékki doon sa baay awale la ci yoon yar la teg la ci dëgg jàngal la liggéey ba kenn du la yem xam nga bàyyee def lu ci doon ab sëriñ da laa war a def noonu sab sëriñ daa war a doon sa xarit nga xam ne da ngay dem ba boo ko xoolee nii da ngay xam ne yow li ci sa xol moo ne ci xolam mooy xarit li ñu xarit ci digg day mujj bu la xoolee nga xam li mu wax su ne sax nga xam li mu bëgg waaw te loolu yëpp Cheikh Ibra moo ko Cheikh Ibra digganteem ak Sëriñ Tuubaa moo tëdd noonu ab sëriñ day dem mu yàgg mu doon sa nijaay ab sëriñ day dem ba mu yàgg mu doon sa mag ab sëriñ day dem ba mu yàgg mu doon sax
sab géwél xama woon loolu sëñ naar yi mbir maa ngi bëgg a jaxasoo nag ab sëriñ bu doonee sab sëriñ dëgg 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 day dem ba mu yàgg mu nekk sab géwél nu mu koy doone du toog fenn te taggu la wala dégg ngeen fi ma waxee sëriñ bu la gërëmee dëgg saa buñ ci bu doon diw la de diw de gërëm naa ko moom diw de maa ngi ñaan nangam ak nangam loo wax mu ne diw day mujj moom mooy féetewoo di la tagg yow da ngay féetewoo di ko sant rek waaye moom moo lay tagg waaw ndax ñaati yoon nga gis ab sëriñ mu jël ab taalibe ne ko léegi sama bopp doyatuma ci yow sëñ Basiiru Saar yàlla na ko yàlla yokk leen gërëm na ab taalibeem di ko gërëm ba mu yàgg ma ne ko xamatuma nu ma lay def nañ dem ba ci sëñ Abdu Lahat muy sëñ Tuubaa ma boole la ak moom ndax man xamatuma nu ma lay def andi ko ci kanam sëñ Abdu Lahat ne ko kii dama ko gërëm ba xamatuma nu ma koy def te yaay sëñ Tuubaa wax ci kooku ne sëñ Abdu Lahat sañ na maa waxa sëñ Abdu Lahat ne ko waaw waxal mu ne ko boo koy booy ñaan ñaanal man wax dëgg yàlla Mbàkke loo baax baax soxla ma sax ñaanu kii nga xam ne suñu bés ab jëli la fa jële nekk xuumu nu ma lay def ab sëriñ ak taalibe bi dañuy war a àgg ko sëriñ bi dootu xam nu mu koy def taalibe bi dootu xam nu mu koy dañuy xoolante rek te sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima noonu la ñu mujjoon xamoon nga lool Cheikh Ibrahima daana ñëw sukk fële di xool sëñ bi nekk ci li muy ne mu di ko xool sëñ bi léeg-léeg mu xool ko continuer ci li mu nekk ba mu yàgg mu ne ko tàllal ñu ñaanal la Cheikh Ibrahima dellu nga xam ne loolu sax koy gënal sëñ bi digal ko mu koy xool nii rek waaw Cheikh Ibrahima da daan xam nga spectacle bii li ñoo spectacle dem seetaane lu la yëm moom dafa daa defi sëñ bi xamoon ngeen loolu Cheikh Ibrahima daa dem di seetaani sëñ Tuubaa seetaan bu ñëwee day sukk fee di ko xool rek di ko xool lu mu def nag mu mel ni lem ci xolam su jógee ni muy doxee da ko neex bu waxee mu ne lu mu wax kàddu gi neex na de mu ngi wax de dégg nga wax noonu bu génnee bu defee ni kàll gi mu moom daanaka mu daal di nee moom àgg na lu sëñ bi def daal neex na ko moom bu ko defee xolam day sedd guy muy tërëf di ñibbi nag mbooloo mi topp gis naa suñu Bamba gis naa suñu Tuubaa waaw di wax loolu di dem dégg nga loolu mooy taalibe sëriñ waaye du folklore bi nga xam ne sëriñ bi day bëgg ko mu nax rek daf loo ak taalibe ba nga xam ne dootu doon nit léeg-léeg nga ne ko sax dama wal ma ndaw si ma daw dem woy nga xam ne léegi moom lañ dugal ci yëf yi ak ndigal la demal nga wutal ma butéelu sàngara xam boobu ndigal mooy ndigal la xam nga yooyu yëpp dañoo war a jàngat ak taalibe ci Cheikh Ibra ak Sëñ Tuuba te lañ ko war a jànge waaw comme ni ma la wax nag xasida nag moom li ma wax sànq rek xasida day ramm man zalika yasfumu indahu ila bi idni ñu ne kan mooy ramm ci lu dul ndigal yàlla waaye ñu ne ilaa man irtada wa radiya lahu xawlan gis nga kii ramm dëgg mooy ki yàlla gërëm ba noppi gërëm ay waxam xanaa xamoo xasida yi ñu ngi ci alxuraan wa radiya lahu xawlan mooy xasida wax ji ñu gërëm waaw mooy xasida maa la ko wax wa radiya lahu xawlan waa ja nga xam ne waxam lépp la yàlla gërëm kooku mooy ramm ëllëg xasida yi dañuy ramm ñu yonent yi ramm te loolu Sëñ Tuubaa bind na xasida yi dañuy defar nit kii nga nekk nit ki xam ne kii du dara ay at gisoo ko nga gis ko yéemu ci moom ñun la ci xasida yi da la newoon moo tax nag yàlla nañu yàlla dolli sàmm dolli na saxal ci ak taalibe ga Cheikh Ibra andi woon saxal ni ci bëgg sëñ bi dañ ko yemal ak dara saxal ni ci bëgg xasida dañ ko yemal ak dara asalaamaaleykum sëñ Ndiaye sant nañ baax a baax a baax ñoo ngi leen di jéglu baax di leen tuubal baax wax dëgg yàlla tey ji suñu xol sedd na guy sëñ bi soñ ñu ci yëpp boor maa ko